yooyu muy PSR problème solution résultat bayit yooyu làmboo na ko dafa am foo xam ne sëñ bi dafa gaaral problème bi am muy lënt mi am mi dox digganteem ak ña ko doon bind ak di ko waar daal di indi solution bi daal di teg résultat boobu nag moo ko indil coono bii nga xam ne ci la 18 safar jutoo nee nañ ma wàññikul ci yoon wii nga jaar lajjal lajj boo ko déggee ci dox ci wolof ci dox mooy koo xam ne ba muy jàdd waaju ko day dox ba yàgg rek mu jékki-jékki wëlbati irkan te yàlla nee na waa tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar wa ma lakum min duni illahi min awliyaa thumma la tunsaru lu mu leen tontu man na leen yàlla doy na ma bari nañu yàlla doy nag waaye doyloo yàlla moo jafe yàlla doy na ma te doyloo naa ko te bind na ci Masaalikul Jinaan ginnaaw bi ne fa wa hayduma dakartu lafza qultu fa min maani qawlihim naqaltu qultu moom fu mu ko waxe daa taxawal boppam nag te xam na li ci bind bay léegi ma jëkk jàng mooy bind dana fi nekk lu yàgg te fekk ka ko bindoon faatu la moo tax xultu tey lool maa ne suñu la nee na woon fu mu tewee moo ne duutu doon dara man lu may def ci xam-xam bu leer laa koy teg ndax ragaluma ku dul yàlla yaakaaruma ku dul yàlla yàlla doy loon ak daal di laajub laaj bi muy bëgg a indi résultat solution bi dafa laajub laaj loolu mooy man nu may fabe sama mbir laaj boobu ba léegi tontooguñ ko nu may fabe sama mbir di ko wér ci koo xam ne day mën a ko tële loolu misaal nañ ko ay yoonu yoon mën naa ci dellusiwaat bokk yi nit a ngi ci réew mi koo xam ne walla aw nit mënal nañ nit lu nekk ci teral ko walla teddadel ko waaye ni tuuti ñuy wër naan dimbal leen ma ci nangam ci kon kooku day mën a ko tële sëñ bu mag bi ne naka laa koy wéere sama mbir laaj boobu kenn tontu ko ba laaj walla nu may fabe sama bopp di ko sama nos di ko jébbal poñeetum àdduna mii nga xam ne ñi ko yore seen kër ya daanaka seytaan sax da koy muslu am na mel na mbokk mu ne ci soriwul dara dafa am dëkk bu muy tooñ ndax ay mbokkam lañ démb tey soog a ñëw nee na ba seytaane ñëwee ci réew mi daa xool waa dëkk sàngam ak dëkk sàngam tudd na ci Ndakaaru moom seytaane daan ne fii de ñu ngi ci li ma bëgg wala ngóor waaye nee na ba mu àggee ci dëkk sàngam boobu daal gémmiñam ne lii nag bokkut ak li ma digle woon sëñ bi nag nee na du fopp mbiram di ko wéer di bëgg poñit moo xam ne ñam nekk seen loxo seytaane day moytu foofu daal di indi solution how good
na man fi ma nekk mooy li ngeen may wax nii ni ma ko faje bëgg ko faj mooy saa bu ma amee njaqare loo xam ne mën naa caa yaakaar kooku ngeen di wax muy lu may tëkku wala ku may tëkku wala aaju joo xam ne dama bëgg tey mu faju du ma woo kenn ku dul boroom ayin ki nga xam ne bu ñu koy woo dañuy tudd ayin tudd raa tudd shiin muy aras boroom aras mu yàlla mënees na fee moomale nit lu nekk moom ban des aras moom kooku mooy ki nga xam ne ku am dimbal moo la dimbali tëlewut dara du masa dem naan kay leen wallu ma ci nangam ji moom kay moom la ñuy woo wallu te lu ko neex def lu ko neex wëlbati day fekk àll bi wow koŋ mu wëlbati ko mu lépp di naataange xam nañ ko dara ci nawet bi mooy ki nga xam ne lu nar a xew déwén su ko neexee mën na ko xëcc léegi wala mu nar a sotti léegi mu ajourné ko ba mu sob ko feeg nanga mi téeméeri at ci kanam ndax ba Seydina Ibrahima di ñaan rabbi jaal hada al balada amina ak hada baladan amina suñu maam Ibrahima ak makkay léegi ci ñaata at la warzuq ahlahu min athamarat yàlla na nga fi def meññat ci tàkk goo xam ne dara nekku fa amul sax ndox ñaata boutique ngay romb ñuy jaay meññat yi gën a baax ci àdduna bi di ko fa jaay ci njëg gu yomb kon ñaan ak fi muy nangoo mën naa yàgg lool moo tax suñ bind léegi nag fi mu mujj tudd naa problème bi tudd solution bi ci lu gàtt yari bayit yi moo tëj lépp te loolu moo jur safar ak la ci aju lépp ak lu dul safar sax teñ di ko ki tudd moom muy way deng fam xas ba joxañ du ko banque mukk fam xas ba jëm kenn mënu ko wàññi kooku nag bokk yi faw mu am ñu koy roy bu jamono jaxasoo mukk bañ defe ne wax joojee daa xewi wala dañ caa war a teg tànk seet fuñ jaar feneen fuñ mën a jaar duñ ca mën a génn ndax gënuñ ko yew ëppuñ kom xel xam-xam waxaale wuñ ko ndax ñi am xam-xam ci jàng mbind saa su nekk ñuy yéem mbindam ñu di ko yéem daf koy teg fi mu war a tege ba noppi di ko def ay kéemaan yoo xam ne jaaxal na nit ñi fan la ko jàngee yaari bay di ci laa jeexale moo tax mu ne yow mi may yedd tur wu ne nga dema ko wooyee da ngaa yeewut da nga xamul lu ñu la bëggal rikk tàyyi ko wax njër sa bayil bari fi ma jëm du ma wàññi ko moom bokkuma ci ñi nga xam ne bu ñu leen xañee ci rub adduna rek mu def leen aw naqar def leen stress bañ doxee ca am AVC faatu bokkuma ca ñooña man du ma wax ak waa adduna waaye kii moom adduna laay waxal xam naa ne mooy joxe mooy xañe tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha buy ñëw da koy bett waaye buy ñëw ak wëñ sax mën na ko xëcc mu agsi ndax yàlla koy puus waaye suy dem ak bar sax mënu ko wutee bar moom la ñuy yeewee ba tey su fekkee ñàkk a dem jël poste politique ci kaw buur mooy ayib ji ngeen may tuumaale di ma joxañe lu nekk
loolu day ayibun nafis. Nafis moom mooy loo xam ne jaayut. bokk yi al jawharun nafis mooy loo xam ne kenn jaayu ko. nafis li ko tudd bokkut ak lu cher. nafis mooy loo xam ne jaayut. luñ na daa cher kese ñekkuñ yàlla may ak njëgam. nee na ayibun nafis laysa yuxzini, maanaam daal du dara ci man. du dara ci man. ayib jooju mën na ma dund ak moom ba faw. kon bokk yi bayit yi ci tënk gu gàtt loo tax sëñ bi bind ko. bëgg nañ ko lajjloo jox ko poste politique mu bind tontu leen. ña doon bind ak lañ doon bind mën naa am ixlaas ba am ca laabire gañ ko doon laabire moo des, waaye moom fa mu nekkoon ba léegi si ñu ngi koy gën di jàng. ñàkkut it ñu koy toppandoo ñu koy roy ñoo xam ne ñi dara mënu leen a wàññi. yàlla na leen ci yàlla gën a jàppale.